sëriñ maam góor boroom xalima gi nekk ku yàlla may xam-xam bu wóor te sell te dëppoo loolu ak suñu diine yow mi nga xam ne danga bëgg a seet say mbir fi nga toll ak ëllëg fi nga jëm gaawal nga jokkoo ak sëriñ maam góor boroom xalima gi dina la seetal seet gu leer ba nga jàpp ne daf laa xam wala dafa xam ku la xam bu la seetalee ba pare wax la say sarax ba gàllankoor yi nekk ci sa kanam yàlla mën la cee musal xéewal yi nekk ci sa kanam yàlla mën la koo xëccal waaye tam yàlla may ko xam-xam bu wóor ci wàllum ñaan surtout feebar yi nga xam ne ñoo sonal doomu aadama yi ci jamono ji lu ci mel ne ndoxum siti hémorroïde néew kàttan wala sax góor gu tële jigéen bu dul yëg bànneexu sëy ak góor gu gaaw a àgg sëriñ maam góor boroom xalima gi nekk na ku yàlla may ba boo jokkoo ak moom lépp dina saafarawu insha allah li gën a sonal doomu aadama ci jamono ji mooy rab sëriñ maam góor daf koy dindi ci yow ci lu gaaw a gaaw bëriwaan na ñu bëgg dara duñ ci mën a jot rab moo fa jaar yow mi nga xam ne danga am sa passeport bëgg déposer visa mbir mi jàppandi fexeel nga jokkoo ak sëriñ maam góor boroom xalima gi insha allah dina la taxawu ci lu gaaw ba lépp jàppandi yow mi nekk bitim réew bëgg lijjanti ay kayit pour mën a ñibbisiwaat ci sa réew te mu jafe la fexeel nga jokkoo ak sëriñ maam góor boroom xalima gi numéro téléphone bi 78 136 96 06 numéro téléphone am rek tegtal bu am solo la kon nag sëriñ maam góor mooy kiy saafara jafe-jafe doomu aadama yi yaa ma ne woon génneel sara sama wujj bi daal na ma abal rek laa bëgg altine ya njallooru mara fu ne dugg naa fa visa rek mooy sama problème dangay fen yow ndeke doo mara mu deewee bu dof lu mu def rek man bëgg naa doo toma caw say curu cara dafa am ndaw soo xam ne nii sama xel dafa nekk ci moom topp say teg tal naa sondel ay sama jëkkër ji dem na yam bi nga waxoon teg naa fa nen bu ngeen mën a fen rek ñeme yàlla waaye fi ngeen may fekk jamono boobu ca ndakaaru koddu moo ngi toog ci néegam ak jaaxle waxtu bu guddi koddu li ko jaaxal nag bis boobu ca ngoon dafa demoon hôpital doon saytu yaramam waaye bi mu demee hôpital lii la fa jëlee waaw soxna koddu xoolal nañ la yaram bi tey moom dama lay félicité ndax li waral sa yaram di tàyyeel jàmm rekk la ndaxte bi ñu saytoo sa yaram gis nañ ne danga wanu lor danga ëmb noonu koddu jaaxle lool moom koddu seen àddinaam yépp tukki bi mu yëgee ne dafa ëmb koddu seen bëgg na am doom lool waaye waxtu boobu mu jël ëmb nekkul waxtu bi ko gënal ndax koddu li mu séq ak baxa yoxo daan ko séq ak jëkkëram sàmba tax na jamono ji boppam tëju ndax xamul doom ji mu ëmb kan mooy baayam waaye nag xel mën na nangu ne baxa yoxo mooy baayam ndax koddu sëy na ak sàmba ay at ëmb bu yàqu sax amu ko bi mu commencé séq ak baxa yoxo yàggul tey yàlla def mu jël ëmb mais nag dara leeragul ndax doom jooju ci biiram yàlla rekk moo xam kan mooy baayam koddu toog ci néegam di jooy jaaxle lool li mu doon séq ak baxa yoxo nekk lu tukkil àddinaam nekk lu muy rëccu waaye xamul lan mooy cause bi xamul lan moo tax mu koy def ndeysaan cay njabar daala bon kuñ ko def dangay mel ne néew biy dox dootoo xamati dara looy def ci sa àddina mu nekkoon lu yéeme te doy waar lool noonu lañu fanaanee ba xëy suba moom moomu di mataar jamono bii jaaxle na lool xamul fan la doomam jooju nekk mataar wër na fàllu ba sonn
dem na ci rajo yi, dem na police, saraxe na, ñaanlu na, seetlu na, lépp lu mu xam def na ko, waaye taxul mu gis doomam jooju di Fàllu. noonu tam mu wékk lépp ci loxoy yàlla, toog di seetaan, xam ne yàlla bu ko nammee delloosi waatal doomam dina ko delloosi. ginnaaw ñu dund ba bisub aljuma, nekk bis boo xam ne Matar dalaan dem ci armeel ya, dem siyaare ji ay mbokkam ak yaayu Fàllu mi nga xam ne soxnaam su baax la woon. ginnaaw bisu aljuma boobu Matar daldi jóge ci këram, ŋàbb kurusam dem ca armeel ya. waaye nag bi mu demee ci armeel ya dafa fekk lu yéeme, ndax bi mu demee ci borobu yaayu Fàllu dafa fekk doomam jooju di Fàllu mu tëdd ci borobu yaayam di nelaw. Matar bi mu ko gisee àddinaam yépp tukki. bi mu xoolee jëmm ji ak yére yi ci la ko xàmmee, daldi daw sukk ci wetam ne ko Fàllu, daldi koy tàpp. Fàllu daldi yeewu. Fàllu bi mu yeewoo gis pàppaam mel ne ku tiit, mel ne kuy anyeer di ko daw. noonu pàppaam téye ci loxoom di jooy jooy yu metti. Matar ne ko Fàllu, lan ngay def fii? Fàllu, lan ngay def ci armeel yi? xoolal ni nga tilimee, ana say dàll? Fàllu, xanaa fan yi lékkoo? xoolal ni nga jeexee. commencé nag di jaaxle. noonu Fàllu naan ko bàyyi ma, dangeen maa bëgg a rey. bàyyi ma, ci sama yaay laa bëgg a toog. fii moo ëpp jàmm, bàyyil sama loxo. noonu Matar di jooy ne ko Fàllu, man la sa papa, man la sa papa Matar. Fàllu ne ko doo sama papa, man kii tëdd mooy sama papa, mooy sama yaay. te fan yii may dund ak moom xam naa ne mooy sama papa, mooy sama yaay. bàyyi leen ma, bëggatuma dund ak yéen, ci moom mii laa mën a amee jàmm. noonu nag Matar di jooy jooy yu metti. Matar naan ay yàlla lan laa la def? sama taaw bu góor bii ma yaakaar lan moo ko dal? Fàllu daal di koy reetaan ne ko dara daluma. ku nekk bëgg ngaa toog fa ngay amee jàmm, man fii laay amee jàmm, fii laa bëgg a toog. bàyyil sama loxo. noonu Matar jël téléphone am daal di woo ay mbokkam, wax leen information bi, waaye tam mu xamal leen ne moom kase mënu fee jëlee Fàllu, ndax jéem na ko forcer mu bañ, naxtaan na ko tam mu bañ. ay mbokkam tam bi ñu yëgee loolu, lenn ci ay frèram ci la ñu jël oto daldi ñëw ci armeel ya. bi ñu ñëwee ñoom ñoo jàppale Matar jëlee Fàllu ca armeel ya yóbbu ko ca kër ga. bi ñu demee kër ga tam Kiné bi mu gisee Fàllu am na lu ko metti, waaye nag ca kër ga la nekk di jooy, di xëm ak di xembaliku, mel ne lii dal Fàllu yoonam nekku ci. xam ne nit ñépp a ko mujjee yërëm, di ko defal ak di ko naxtaan. noonu tam Fàllu di yuuxu naan sama bopp bi dañ ciy jam ay ràbbu, génnee leen ma kër gi, ndax bu ma génnul kër gi duma am jàmm. am na benn mama mu jéem a rëcc ba daw génn mbedd mi, waaye tam ñu dàqe ko ba daldi koy jàpp indiwaat ko ci kër gi. xam ne waa kër gi dañoo mujjee décider jënd ceen daldi koy ceene ci néegam ngir rekk bañ mu dem. ku nekk am yërmande ci Fàllu. Matar xolam mayu ko ñuy ceene doomam ngir bañ mu dem, waaye nag pexe amul. noonu rekk lañ mën a def pour Fàllu toog ca kër ga. tax na Matar ànd ci ak ay mbokkam. noonu lañu jëndee ceen ak xomb yóbbu Fàllu ca néegam, ceene ko ci tànku lalam ngir rekk bañ mu dem. pour après ñu jublu ci ay mbiram, jéem a seet ay ñaankat ñu jéem koo faj, ndax ndofam gi gaaw na loolu te jaaxal leen. noonu lañu wéyalee journée boobu ba waxtu ngoon. Tapha Mbeur daldi jóge dëkk village
ñëwaat ndakaaru waaye nag indaale gan gu mat gan ndax Tapha bi muy ñëwaat ndakaaru dafa indaale Ngor mi nga xam ne mooy xaritu Samba Ngor mi nekk magi koddu seen te amee woon wéradi xel nekkoon ca village. defe naa ne ñu seetaan épisode 1 bi xam nañu kan mooy Ngor moomu la Tapha Mbeur indaale ndakaaru noonu lañu ñëwee ba agsi ci kër gi fekk Baxa Yoxo toog ci buntu kër gi Tapha Mbeur daldi nuyoo ak Baxa Yoxo daldi wax Ngor Seen mu nuyoo ak Baxa Yoxo noonu tam Ngor daldi nuyoo ak Baxa Yoxo di reetaan ak di wax ay waxi dof noonu tam Baxa Yoxo xaw a jaaxle ndax kii muy jàkkaar lool gis na ne wérul Baxa Yoxo daldi laaj Tapha ne ko waa yow moom kii nga indi ci kër gi mooy kan kii xanaa dafa amee wéradi xel noonu Baxa Yoxo daldi koy tontu ne ko kii mooy Ngor Seen Samba mii ngay gis ci kër gi kii mooy xaritu benn bakkanam dof moo leen tàqale kii mooy Ngor Seen xaritu Samba sa patron nekk magi koddu sa patron Samba mu ndaw mi ngay gis ci kër gi kii mooy baayam tey nag bi may jógee village dafa bañ ne duma ko fa bàyyi jël ay bagaasam sonal ma loolu ca dëkk ba te moom mësul nangu ñëw ndakaaru ay rabam ñëw ndakaaru la gënoon a bañ ndax Samba yàgg naa wax pour mu ñëw ndakaaru waaye moom moo nanguwul woon ba tax na tey bi mu d'accordee ànd ak man ba pare sonal ma ci laa ànd ak moom pour indi ko ndax xam naa ne Samba dina ci kontaan ak rakam booba di koddu noonu la Tapha Mbeur àndeek Ngor daldi dugg ci kër gi jamono boobu Samba moo ngi ci saal bi ak ñaari soxnaam ñu toog di waxtaan ak di seetaantale noonu la Tapha dugg see ci saal bi ànd ak Ngor koddu seen bi mu gisee magam jooju di Ngor dafa yuuxu daw daldi lëngoo ak moom am mbégte loolu am surprise bu mag ndax seen kër googu bañ fa nekkee ba tey Ngor Seen mësu fa teg tànkam yàgg nañoo bëgg mu ñëw fa waaye Ngor moo laan bañ mel ne ay rabam bëggul woon ndakaaru tax na ñëwam googu doonoon na surprise bu mag ci koddu ak Samba waaye tam Samba mel ne ku xaw a découragé wu Samba bi mu gisee Ngor dafa waroon a kontaan waaye moom Samba dafa xulli bëtam mel ne ku tiit noonu Samba daldi xoolante ak Tapha Mbeur waaye nag mel ne ku fas kanam gi xam ne Tapha Mbeur ci saasi dafa sentir ne Samba kontaanul ci moom mel ne loolu mu def naqari na Samba Tapha noonu la jëlee ab saagam gaawantu génn saal bi daldi dem ca néegam noonu tam Samba daldi reetaanu ku ñàkk pexe maanaam reetaanu nit koo xam ne firiwul 100% waaye nag lëngoo na ak Ngor mel ne ku ko namoon daldi nammantikoo ak moom noonu tam ñu toog ci saal bi di waxtaan ak moom Ngor di wax ay waxi dof li muy wax kenn mënu koo comprendre noonu Ngor daldi jël ay bëtam sànni ko ci saal bi xool saal bi cat ba cat noonu ñoom ñépp ñu toog di ko xool Ngor daan ne seen saal bi yaatu na loolu peinture bi weex na tàll làmp yiy tàkk ci saal bi weex na tàll waaye lii la wolof njaay di wax naan bëñ weex na loolu waaye dereeta ko lal man mii di Ngor Seen des fois faw ma dof doflu pour dofloo ñi ma jàppee dof waykat ba nee na ndit a ngi rey moroomam ngir wut alal sama doom man Ngor ma ne ndit a ngi rey pàppaam rey yaayam rey rakkam bu jigéen dofloo xaritu benn bakkanam pour wut alal sama xarit noonu Samba dal ne bëreet ci canapé bi dal ne ko koddu Ngor nanga ko yóbbu ci suuf nga defaral ko mu sangu te nga defaral ko néeg bi nekk ci suuf tegal ko foofu ay bagaasam boo paree nga toppatoo ko mu lekk te boo defee loolu lépp ba pare nga fekk ma sama néeg dama laa soxla
Sàmba noonu la waaxoo daldi génn saal bi dem ci néegu boppam. jamono boobu Laliya ak Koddu xaw nañoo jaaxle ci comportement Sàmba ndax Sàmba ca saal ba la nekkoon di kaf ak di reetaan waaye bi Ngóor ñëwee ak léegi Sàmba dafa mel ne ku xaw a découragé wu te Ngóor defagul 5 minutes ci saal bi Sàmba mel ne ku ko nambul wan ko ginnaaw daldi génn dem ca néegam waaye nag Laliya noonu la génnee saal ba daldi dem ca néegam. noonu Koddu Seen des ak magam boobu ca saal ba waxtaan ak moom noonu tam la demee ci suuf defaral ko néeg ba yóbbul ko fa ay bagaasam taxawu ko mu sangu defaral ko mu lekk noonu tam la ko bàyyee ca néeg ba pour mu dallu. noonu la ñu wéyalee seen journée ba waxtu guddi daldi jot. noonu la Koddu Seen daldi demee ci néeg Sàmba pour waxtaan ak boroom këram. bi mu ñëwee Sàmba dalal ko mu toog ci lal bi. Sàmba dal ne ko Koddu man maa la wóolu woon pour ñu waxtaan li may waxtaan ak yow nag dina jafe pour nga may ma ko waaye faaw ñu def ko. noonu Koddu ne ko ba jàmm la. Sàmba ne ko jàmm la ndax jàmm rekk laa lay doyee dama bëgg sa mag bii di Ngóor bu subaak jàmm mu àndaat ak Tapha Mbeur ñu delloowaat ko village. noonu Koddu daldi gàññi kanam gi ba yàgg mu reetaan ne ko Sàmba looy wax ni yow Ngóor tey la fi ñëw di amagu fi benn fan pourquoi sax muy delluwaat village ñun Ngóor sunu ndam mooy mu ñëw toog ak ñun ci kër gi yàgg nañ koo bëgg def nañu lu nekk waxtaan na ak moom yow nga waxtaan ak moom moo bañoon ne du ñëw Ndakaaru tey nag yàlla def mu ñëw fi nga bëgg mu delluwaat village lan moo waral loolu. noonu Sàmba dal ne ko Koddu dara waralu ko man maa bëggul mu des ci kër gi Ngóor daal bu ma sañoon suba te jël naa décision boobu ba pare jox naa Tapha Mbeur xaalis dina ànd ak moom delloowaat ko mu dem village ndax loolu mooy li gën. Koddu ne ko Sàmba lii nga wax ni bañuma ko ndax yow loo wax am na lu tax waaye nag man danga may wax lan moo tax ak lan moo tax nga bëgg a def loolu. Sàmba ne ko garaawul amul problème man daal jël naa samay décision ba pare suba dina ànd ak Tapha Mbeur demaat village. noonu Koddu Seen daldi reetaan ne ko garaawul amul benn problème yaay sama kilifa te ci say waaw laay dox waaye nag bëgg naa nga waxtaan ak man nga wax ma lan moo la naqari ci Ngóor ba bëggoo mu toog ci sa kër gi. noonu Sàmba ne ko dara naqariwuma Koddu man maa bëggul Ngóor toog ci kër gi. noonu Koddu daldi jóg taxaw ne ko Sàmba yow lan mooy sa problème ban problème nga am walla Ngóor mi ñëw ci kër gi dalay déranger. noonu Sàmba daldi jóg taxaw ne ko Koddu Seen man sa jëkkër Sàmba ngay waxal di tontonte ak man ba may yuuxu. Koddu ne ko Sàmba damay bëgg a jaaxle ci yow damaa xamul Ngóor nan lay nekkee sa xarit ngeen nekk xale di ànd defandoo lépp ba bis bi ngeen di takk soxna yéen a ko bokk tey mu ñëw ci kër gi nga mel ne ku gis say butit lan moo xew. Sàmba ne ko Koddu léegi Ngóor sa mag dafa may déranger bëgguma mu toog ci sama kër foofu laa mën a yem ak yow dama bëgg nag nga dajaleel koy bagaasam suba day génn sama kër lii nag mooy wax ju neex ji. Koddu daldi reetaan ne ko Sàmba kenn du bëgg ginaar di bañ ay cuujam bu dee Ngóor danga koy génnee kër gi ma génn ànd ak moom te nag soo ma génnee kër gi di nga génnee sa doom ndax jamono bii may wax ak yow dama ëmb sa doom. Sàmba daldi gën a tiit xulli ay bëtam ne ko ëmb Koddu Seen kan moo la ëmbal. noonu Koddu bi ko Sàmba laajee kan moo la ëmbal Koddu àddinaam mel na lu tukki Koddu commencé xalaat cim xelam
baadu jëkkëram bii di Sàmba dafa xam li mu nekkee woon ak Baxa Yoxo bàyyi ko ci biir ndax moo ngi koy annoncé ne ko dafa jël ëmb. Sàmba wëlbatikuwaat di ko laaj kan moo la ëmbal noonu Sàmba ne ko koddu baax na génnal néeg bi demal. koddu ne ko lan moo xew doo wax ak man. Sàmba ne ko koddu génnal néeg bi génnal sama néeg xanaa du yow laay waxal. xam ne koddu ci saasi ci la waaxu génn néeg ba daldi dem ci néegam ak jaaxle. noonu la Sàmba tëjee portu néeg bi toog ci lalam jël ay loxoom teg ko ci boppam dal ne wuy sama ndey koddu seen nan la def ba ëmb man waruma am doom waa koddu doom ji mu ëmb est-ce que may baayam waa koddu nu mu def ba ëmb. Sàmba nag te baat boobu di ko wax mel ne ëmb koddu gi dafa tukkil àddinaam ca yàlla. yaa ma ne woon génneel sara sama wujj bi daal na ma abal rek laa bëgg altine ya njolloru mara fu ne dugg naa fa visa rek mooy sama problème. dangay fen yow ndeke doo mara mu deewee bu dof lu mu def rek man bëgg naa doo toma caw say curu cara dafa am ndaw soo xam ne nii sama xel dafa nekk ci moom. topp say teg tal naa sondel ay sama jëkkër ji dem na. yoon bi nga waxoon teg naa fa nen ba ngeen mën a fen rek ñeme yàlla waaye fi ngeen may fekk